asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum askan bi asalaamaaleykum internetu Dak Médina ñoo dellu si waat waxtaan ak yéen ñi nga xam ne ñooy askan bi tey nag dama amoon kenn koo xam ne dama ko invité muy un ancien militaire ñu bëgg waxtaanee li nga xam ne moo xew Niger ñoom ca gis-gis Babacar maa ngi lay nuyu di la ziar di la dalal fii ci biir Dak Médina. waaw salaamaaleykum Dak Médina nekk télé waa Médina muy suñu fierté. ñu kontaan ci yéen seen taxawaay ak seen liggéey. donc di ko rafetlu bu baax a baax parce que heure bu ñu leen soxlaa rek macha allah nekk ngeen ci suñu disposition. donc nag li ñu naan dëkk ci dëkk bi defar dëkk bee ko gën. noo yee ngeen di liggéeyal Médina. donc merci beaucoup merci vraiment loolu day encourager ay nit. yow si tu es un militaire tu fus militaire maintenant tu es un ancien militaire. waaw je suis un ancien militaire donc dëkk Médina màggee fi nekk un ancien militaire bu professionnel qui a vécu ba ma jógee armée ma ñëwaat fii ma gis les anciens militaires seen taxawaay ma ni non parce que armée am na lu mu ñeeree base de la discipline chapitre numéro 1. Pourquoi ne pas rassembler tous les anciens militaires et on discute pour voir où comment et quand lan la ñu war a def ak nan la war a demee parce que y avait des jeunes ya nga xam ñoo ngi doon plongé ci la nga xam ni armée jàngalul leen daf ñuy delloo ginnaaw. Donc je dis qu'il faut rassembler les gosses et les aider ñoo ci mën dugal société gardiennage yi nga dugal leen ci ñi si des nga encadrer leen ñi def concours gendarmerie ou police. ñi si des tamit ñu essayer taxawal ay dossiers ya nga xam ni danañu mën créer benn société de gardiennage ba nga xam ni l'ensemble des anciens militaires yu dëkk Médina ñun ñu yor ko gérer ko donc jotoon nañ ci waxtaan ndeysaan monsieur le maire. ku am écoute ku am entente. koy déglu population mu ne nañu régler kayit yi. donc boobu ba léegi nag ñoo ngi ci papier yi. comme ça bu ñu ko amee li ñu jot a recensé am nañu 92 donc nous avons 6 gendarmes 92 éléments ya nga xam ni adhéré nañu. nekk biir Médina. nekk biir ci biir commune bi ci biir commune bi. ok donc on a mais ci commune bi rek la yem. non commune Médina rek. on s'est dit Médina. ok donc ci ñooñu on a eu 9 gendarmes. ok on a eu 6 policiers yu jàll. ok pénitence on a eu 2. ok yu dem defi concours bi ñu ñoo leen encadré ñu def concours bi dem. c'est extra. donc y a d'autres ñoo ngi à la Sagam. ok d'autres ñoo ngi ci société gardiennage. et d'autres ñoo ngi taxaw di xaar. et pour les détenus nous avons aussi 9. yaa nga xam ne ay détenus lañu. ok donc peut-être duñ jëloon ci beneen yoon. on essaie de faire nan la ñuy def. pour récupérer leen pour intégrer leen. nous avons 5 ya nga xam ne ñoom tam vraiment ñoom sont devenus mënatuñu leen récupérer. parce que sont drogués nañu yàqu nañu quoi. mais en fait en général dañuy wax armée nation ça veut dire que les ñi nekk ci corps. L'armée dañuy am benn degré de citoyenneté bu profond. En général su ñëwaatee ci vie civile bi dafay en général ñu dañ ci am problème lan mooy waral loolu. xam nga lu waral loolu kenn dimbalewuñu man je dis que au Sénégal y a l'esclavage existe. Okay. Mais l'esclavage intellectuel. ok lan nga tuddee loolu. parce que y a des anciens militaires qui savent manipuler des armes. dañ leen yóbbu ci armée ñu yóbbu leen armée jàngal leen geerloo leen bàyyi leen. après ñu bàyyi leen dans la vie civile. sans ñu encadrer sans rien. mais am na ci vu que la formation est bonne. la majeure partie dañuy dem société gardiennage. et ces sociétés gardiennage là sont pas des Sénégalais, sont des étrangers. Qui exploitent des anciens militaires avec la complice de l'État sénégalais. Ça fait 2 autres donc ça fait mal et la majeure partie de ces anciens militaires que vous voyez sont des intellectuels. dem armée donc def concours bi jàlluñu wala di xaar concours yi nous avons ce problème là et nous avons servi loyalement notre pays. aussi tamit les officiers de l'armée nous ont pas aidés aussi parce que suñu ne concours gendarmerie am na wala police on prend des civils ñi def loolu leen concours bi. et y a des au détriment de yéen ñi nga xam ne yéen voilà ñun ñi ci te parmi nous y a combien de bacheliers. aussi tamit les officiers nous ont abandonnés. donc mu am en fait war a am discrimination positive. pour yéen pour ñun. mais est-ce que loolu amul quota boo xam ne dañ leen koy jox yéen ñi nga xam ne da ngeen nekkoon sous les drapeaux bien avant. non man je suis tout à fait d'accord mu am concours civil professionnel. oui mais je pense qu'ailleurs c'est comme c'est ce qui se passe. oui c'est autant ça mais léegi concours bi tu peux être policier si nekk civil def concours police nga dem direct nga nekk civil def concours gendarmerie dem direct.
sans nga jaar sans nga dem Bango. mais kooku mais dafa merloo des anciens militaires nga servir sa dëkk agressé woo sàccoo nga nekk société gardiennage yi wax ma ban leader politique wala ban responsable moo am un projet ci les anciens militaires yi nekk société gardiennage yi ci femme de ménage yi ci ñiy dindi ñiy tonni mbalit. parce que li nga wax ni c'est important donc c'est un appel pour ki nga xam ne dafa ñi nga xam ne dañu bëgg a jiite Sénégal ñu intégrer ko ci seen projet. dama ne la amul kenn ka nga xam ni yaa ngi koy gis mu am programme pour ces trois yi ma la les vigiles ñiy laajte seen statut les femmes de ménage ñiy dindi mbalit mi et si on tue un vigile wala ñi tue benn femme de ménage ñi violé ko y a rien mais si on tue un étudiant mais c'est la fin du monde on est où? Donc je me suis dit deux poids deux mesures. Je me suis dit que nous sommes les esclaves de ce pays-là. Alors que vous avez servi loyalement notre pays. Parce que ñi nekk ci biir lu ñu xam nañ lu ko kii. c'est moi je trouve c'est un peu dangereux même nga jël kenn dugal ko ci armée mu xam les maniements de l'armement am ay secrets yu mu xam nga génne ko bàyyi dans la vie civile sans accompagner leen est-ce que yaakaar na loolu c'est un danger qui est là. un danger ba nga xam ni man soo gisee ma jóg tey pour rassembler les anciens militaires je vois beaucoup de choses maintenant laa dëkk moo tax ma rassembler booy yi wax leen nous sommes des anciens militaires mais toujours nous sommes des militaires. Soyez fiers de vous. bu leen kenn gis lu ñàkk fayda vous êtes des militaires. dégg nga parce que am na ñoo xam ne sax dañ doon njortu ne événement yi am fi yuy passé am na loxo yoo xam ne ñi ni jàpp nañ ne ñi doon def yenn choses yi dafay ñoo xam ne dañu jàng technique de guerre. moi je vais technique de combat. moi je vais vous dire une chose. oui gis nga bu si anciens militaires yi duggoon. il y a quatre choses. boo ko waxoon civil yi mu dugg seen biir nopp. gendarmerie police duñu contrôler kenn. c'est tellement facile. mais nous sommes des républicains. L'armée nous a éduqués. Et nous sommes des patriotes et nous sommes fiers de mourir nous appartenons à ceux qui vont mourir pour cette nation-là. Moi, je suis patriote, j'aime beaucoup mon pays. Et j'ai fait beaucoup de pays, j'ai vu la guerre, je sais qu'est-ce que c'est la guerre, on ne m'apprend pas la guerre. Oui. J'ai défilé à maintes reprises sous le feu de l'ennemi et j'ai défilé entre le ciel et la terre sur la cadence du vent. Et je suis fier de défendre mon pays et je suis fier d'appartenir à ceux qui vont mourir pour ce pays. Membre de l'État. Mais c'est dégoûtant de voir des anciens militaires blessés. On les traîne. Oui, parce que fan yii rek am na benn ay manifestations yu amoon mooy les blessés de guerre là les mutilés am na ci ay. mais ñooñu pour régler seen cas c'est tellement facile. Voilà. Mais tata yi nañ état bi mën na régler 50 tata distribuer leen ko invalides yi mën nañ nekk ay receveurs ñu wut ay chauffeurs mais li gën a metti amical yi. man comme je suis de la classe 90 de suñu amical tey ña nga xam ne tey seen dañoo gaañu seen doom yi ñun ñoo leen jël en charge seen jabar yi ñun ñooy takkante seen biir bëgguñu kenn ka nga xam ni parce que dañuy progresser ensemble sans laisser personne derrière mais tey état marché yi armée di joxe pourquoi mënu ko jox amical yi waroon na leen ci boole quoi parce que parmi nous y a des mécaniciens y a des maçons ay peintres ñun am nañu yaa Gomis qui est là yor entreprise am nañu ay plombiers. Pourquoi amical les autorités de l'armée ne prennent pas ces marchés-là pour donner ça aux anciens militaires pour les aider mais duñ ko jox ils vont donner ça aux civils pourquoi point d'interrogation. yow da nga yaakaar ci position bi nga nekk lan moo doon solution bi nga xam ne c'est une solution immédiate boo xam ne suñ ko defoon duñu régler même problème bu ñu régler wul problème yëpp dinañu wàññi clameur bi. xam nga vous savez une chose moi je dis que l'armée c'était la grande muette. Mais l'armée est devenue la grande gueule. Parce que j'ai honte si je vois 2 colonels de la gendarmerie ñi bind livre civils yi di ci jot je suis dégoûté. Ok donc les officiers yi ma xamoon ñi encadré ma ak officiers yi ma gis léegi pour man y a une très grande différence. Est-ce que du aussi développement moo am parce que mentalité dañuy changer il y a beaucoup le monde a beaucoup évolué soo demee dans les autres pays les officiers. loolu ñu ngi wax ni dañ koy def est-ce que c'est pas ça aussi il faut vivre son temps. xam nga dans l'armée on nous a enseigné quelque chose. Oui. Progresser ensemble sans laisser personne derrière. Oui. ñoom bu méttee mais ci ñun la ñuy seet si renforcer ñu. mais sa réserve bu fekkee toppatoo ko boo ko soxlaa mbaar di nga fekk dara. day nekk problème bu ñu naxante
bu ñu fàtte armée warul fàtte les réserves waaw. waruñu naxante waruñu fàtte parce que liñ ñu jàngal tey yar boobu ñu def ñun yar boobu la ñuy continuer. ñu doon ay patriotes doon ay républicains bëgg suñu réew. te kenn duñu dugal ci la nga xam ne fitna la nga xam day yàq suñu réew duñ ko def parce que duñu xam ne li ci conséquence bi. mais de grâce nañu bàyyi xel ci ñun. vous êtes un journaliste. est-ce que gis nga benn politicien bu am un programme pour si les vigiles les femmes de ménage ou ñuy tonni mbalit. ça il faut mais xoolal dégâts bi ci nekk. ils sont laissés à rade. mais xoolal et c'est un danger ça. c'est un danger xoolal vigile bi. bu neexee nit yenn nit mu dugg ci biir rey la. mbindaan bu ko neexee posone la. dëgg la kii tonni mbali bu fa bàyyee fee dëkk bi xasoo ko. ñoom la ñu gën a ñàkkal solo ñoom la ñu gën a ñàkkal ñoom ñuy gën a importance. loolu moo tax ma ne la dans ce pays il y a une esclave intellectuelle avec la complice de l'État sénégalais je le dis haut et fort. est-ce que am nga yéen seen bopp am ngeen yaakaar ngeen ne am ngeen solution parce que man dama nanguwul vraiment ñu dem former kenn jàngal ko nu ñuy guerrer defal ko ay tactique de guerre jàngal ko ay combat nu ñuy defee combat après ñu bàyyi ko dans la vie civile mu ñëw amul lu muy def. ce danger là tey maa ngi lay expliquer y a des gars yi nga xam ñoo ngi en prison. parce que dañoo plongé ci agression bi. dugg agression. waaw mais ñi ne leen di wax ñu ne damay bañ ak ñu ne leen tâté de doigt. mais ces gens là but de notre mission c'est de les faire récupérer. waxtaan ak ñoom changer loolu leen idée pour ñu ñëw bokk ci ñun. ñu xam ni jóge nañu armée mais du ñu war continuer encore pour cette nation là. cette nation nous appartient. C'est à nous de se battre doucement. Avec la légalité. ba ñu atteindre l'objectif bi ñu bëgg. et j'espère bien que am naa yaakaar parce que monsieur Bamba Fall. non ku am écoute la. non am na écoute franchement non vraiment moom. man li ma laajte yéen seen li nga les anciens de militaires yi nekk Médina la est-ce que jàppale ne Médina dafa jege ak Gueule Tapée Fass Colobane jege ne ak Rebeuss yaakaaroon na bu ngeen jëloon ngeen yokkaatoon seen sphère dem ba foofu du woon gën a baax. xam nga ñun Médina lañ bokk. ok Fass Gueule Tapée Colobane am nañu seen maire. ok ñun lu ñu bëgg marché yi nekk fii biir Médina muy sécurité. qu'on nous donne ces marchés là. ok que ba maire bi di jël ay civils ñuy garder tey meurtre bi am tey ci fa sama doom baay boobu ñuy royante. bu fekkoon ñun ancien militaire dafa bagarre bi du am xam lu tax on va les rencontrer et discuter ak eux. ñu ñoo bokk suñu Médina mairie bis bu ngeen ko taalee daa ngeen bëgg kayit mu tëël ñu mu tëël leen regardez-vous ce que vous faites. militairement on les parle ils vont céder. ok yéen am ngeen pratique. am nañu pratique ba nga xam ni parce que fii lañ dëkk xamante nañu ñun saa bu ñu reyante suñu biir Médina lañ dëkk. taxaw leen mairie bu leen ko toj bu leen ko toj du ñu am kayit. fuut leen beneen cible mais mairie du cible gars yi. ñoo leen waxtaan. gis nga un civil n'est pas difficile il faut savoir communiquer avec un civil. est-ce que jàkkaar na kon le problème mooy dañ leen associé wu ci les problèmes yi nga xam ne mooy problème yi alarmé wu actuellement au Sénégal. effectivement surtout la violence surtout la question de violence. mais dama ne la bu ancien militaire bu ñu ci duggoon am na ñu ci bokk am ñu wax kooku moom xaw ma man li ma. parce que ñii ni dañuy wax ne. voilà technique yi ñu gis ñu doon utiliser. non c'est-à-dire que. yow def nga dem nga xam nga parce que ni nga gisee ñu defee xam nga ne un quelqu'un bu jaarul ci yenn rouages yi. amul am technique boobu parce que dinaa gis benn façon tactique ba nga xam ni. loolu dañuy disperser wu. jàng nga ko. disperser police disperser gendarmerie. jékki-jékki feeñ benn koñ. loolu c'est wër leen bon du ma ne un ancien militaire moo ko def. mais dama xam ni c'est un tactique militaire la. ki ko def xawma. waaw. mais am na xam-xam bi. léegi nag ñu ñëw ci situation bi nga xam ne moo am au Niger. CEDEAO dégg nga li nga xam ne moom la ñenn ñi wax mooy am na dëkk yu d'accord nañ dem pour attaquer si le mot n'est pas trop fort pour déloger ñi nga xam ne nangu delloo pouvoir bi civil yi am yenn dëkk yoo xam ne à savoir muy Burkina muy Tchad sax bañ na. Tchad bokku CEDEAO mais les autres pays de la CEDEAO il y a le Burkina il y a je pense la Guinée il y a aussi je sais pas je pense il y a 3 pays daal yoo xam ne pratiquement il y a le Mali voilà yoo xam ne d'accord ñu yi nga xam ne moom la yenn présidents yi wax mooy dem attaquer ji nangu pouvoir bi delloo ko civil yi yéen lan mooy seen position en tant que ancien militaire. xam nga suñu position moom mooy. président Macky Sall. bul yóbbu suñu góoru yàlla yi. ok vous n'êtes pas d'accord. on d'accord ñu ci tey. d'accord ñu ci ëllëg. ok mënuñu dara nag lu dul wax.
comme ni koy président ni moom président Macky Sall ñoo ngi lay ñaan ci njëkk nag njëkk rek njëkk ngir yàlla bul yóbbu suñu militaires yi. ñun anciens militaires yi ñoo la koy ñaan ci njëkk nag njëkk président njëkk de bul yóbbu suñu anciens militaires yi. mais lan moo waral loolu. dama ne la cette position là. pourquoi oui. parce que bis bu ñu demee on va les massacrer bis bu ñu demee on va les massacrer mais je ne peux pas comprendre CEDEAO mais lan mooy seen liggéey ils voient des pays ya nga xam ne ils massacrent leur population di torturer seen population. ñu noppi ci il dit rien benn ngi noonu ci ñoom Birame mi ngi ne la jàpp ñu rukk nañu ba yàlla defal jàmm ndafa dóor nañu ba ñuy bëgg a dee laa la wax ni ñaata nit ñoo dee ñaata nit ñoo nekk prison yéen vous les journalistes démb rek jàpp nañ seen benn collègue fii ku wax mu rukk la CBAO anamu waaw mais xoolal affaire yu sew yooyu tey bu demee ba jëyi am bu ko defee njiital seen koppati naan CBAO et y a des lois yi nga xam ne y a des CEDEAO joxul ay directives ici au Sénégal est-ce qu'on les a respectées. il y a les lois supranationales. yaa ngi dégg donc il faut pas nous sommes des Africains. man dama nañ dem ci dialogue. au lieu ñuy dem ci. parce que doole France bi bu mu jógee Union africaine Union européenne dafa topp ci ginnaaw mais Tchad amoon na coup d'état Union africaine lu ñu wax. non yéen di. parce que la France qui a mis là-bas. mais le Mali. mais le Mali. y a côté. yaa ngi dégg. la Guinée qui est là. gis nga mais les pays le peuple population yi ñoo sonn et dafa am benn nouvelle jeune intellectuelle ya nga xam ne seen bët yi dafa ubbeeku li tubaab bi jàng lañ jàng lu ñu xam du ñoo bëgg suñu liberté il faut que la France chasse Afrique moo koy dundal te ba pare la France est raciste il nous insulte il nous traite tous les noms d'oiseaux te suñuy maam ñoo xeex génne la ci griffe allemand yi. mais aussi il faut ñu nangu dara. oui yow xam nga ne militaire nga tu as été sous les armes xam nga ne militaire dafa am militaire ci camp lay nekk. oui. militaire du jiite dëkk. donc il faut que aussi que l'on sache faire la part des choses. non attends lan mooy qu'est-ce que c'est un militaire lan mooy devoir un militaire. militaire. son devoir au juste. devoir c'est de protéger le pays. et si le peuple tente aussi on tente de massacrer le peuple l'armée lan lay armée war a def. en tout cas l'armée doit toujours être du côté du peuple. c'est ça xam président Macky Sall waxoon na ko l'armée góorgóorlu leen ngeen ànd ak peuple moom moo ko waxoon. waaw mais non ça c'est quelque chose qui est ça armée nation. mais dama ne la. mais cela ne veut pas dire que vous n'êtes pas préparé à diriger des pays parce que militaires yi fi jël dëkk yi yëpp nañ ko xool depuis que les coups d'État sont là l'Afrique a battu le record des coups d'État dans le monde. qu'est-ce qui a non attends ñu waxtaan rek ñi jël pouvoir bi nekk des militaires. lan lañ def lu gën baax li ñu fekkoon. non dama ne la. donc boo demee Mali. waaw jëlal le cas de Mali. prenons le cas de Mali. prenons le cas de Mali. oui Mali am na stabilité. am na kii daal dañ leen duñ fa dugg. waaw non. non laisse-moi terminer. am na y a des zones yoo xam ne ba léegi maliens yi newuñu fa dem. xam nga parce que y a des noms de pays dëkk yoo xam. zones yoo xam ne zone non droit la. au Mali may ma tuuti. gis nga dans un pays bu amee conflit. oui man j'ai eu la chance d'être formé. oui. comment réconcilier comment rassembler. oui par des grands experts. oui. yaa ngi dégg je sais gis nga dëkk bu amee fitna. xam nga li ma la balaa ngay instaurer démocratie na nga instaurer d'abord la paix et la sécurité ba loolu jàll ba pare. mu ngay soog a wax problème mu on ne brûle pas les étapes. oui mais encore une fois moi je reviens. moi je déteste les coups d'état. voilà moi je les déteste. c'est ce qu'il faut dénoncer toujours. voilà moi je les déteste. mais est-ce que li ñuy def da nga yaakaar ne solution la parce que il y a eu des coups d'état bien avant ces coups d'état là. c'est ça il faut ñu comprendre loolu. coup d'état nañu jël bu dëkk bu la neex c'est-à-dire l'un des rares pays en Afrique bu amul coup d'état ay Sénégal l'un des rares pays je ne parle pas le seul pays mais les autres pays lan lañ def ñi jëloon ñi def coup d'état yi militaires yi def coup d'état yi qu'est-ce qu'ils ont fait de plus bi ñu jëlee ci affaire bi ci civil yi. man nee naa état c'est pas fait pour l'armée. voilà. mais il y a un moment donné. waaw il faut dire top. mais buñ ko jëlee. il faut buñ ko jëlee nañ ko jël nañ ko delloo. voilà donc c'est ça mais jëlal le cas de Mali. Mali. waaw man je suis tout à fait d'accord un militaire jiite ko parce qu'il y a des djihadistes il y a la guerre il y a tout il faut assurer d'abord la sécurité d'abord bu sécurité boobu weesoo armée nañ delloo si peuple mais gars yi dafa neex yoo xam nga sa mbokku militaire yi suñu ñemee nguur doon ñu ko bàyyi bon. non c'est ça. peuple boo gis Mali France go. je sais que dafa am benn sentiment anti-français bu am. effectivement c'est pas seulement en Afrique de l'Ouest c'est partout en Afrique. voilà
ça c'est une Afrique francophone yëpp dañu am benn sentiment de loolu dafa am léegi nag mais le problème de la CEDEAO là c'est pas un problème français. non xaaral ma wax la le cas de non le problème c'est pas un problème français c'est-à-dire la France a bon dos ça il faut que ñu waaw non xam nga xaaral tuuti il faut qu'on dégloo quoi mais population bi mais ànd nañ ci coup d'état bi non laisse-moi terminer population moo ci ànd mais Niger c'est pas toute la population c'est une partie de la population mais ñi feeñ lañu parce que ki ñuy war ki ñuy dindi foofu moo gagné élection yàggul. tu penses que Niger nu mu tuddee seen uranium tu penses que Niger seen uranium boobu amuñ sax courant loolu c'est autre chose amuñ sax courant da ngay dem ci man damay yem ci le problème que les gens sont en train de dénoncer au Niger c'est pas un problème qui date d'aujourd'hui et les gens qui le dénoncent ñoom ñi ngi woon ci pouvoir bi les généraux là c'est des gens yoo xam ne ils étaient ay caciques du pouvoir lañu yàgg nañ fa. déggoo li ma la donc amul rien de nouveau. déggoo li ma la wax. ñoom seen bopp la ñu ñëwal wala kenn lañ ñëwal. parce que loolu tamit dafa nekk déggoo li ma la wax. déggoo li ma la wax moi je suis contre ñu dem di attaquer mais quand même ñu wax ne civil militaires yi seen place du jiite dëkk. c'est dans les casernes. waaw déglu ma. ça aussi c'est important il faut que ça doit être clair. déglu ma voilà fii Sénégal jël suñu réew. oui militaires yi génn population bi tàccu leen. les militaires c'est une question. dañu yem fi ñu war a yem. non di ñu yem fi ñu war a dem. voilà mais est-ce que ñoom génnuñu population bi tàccu leen. militaire fépp fu ñu génne leen tàccu. waaw effectivement. parce que militaire ñoo yor kaaraange dëkk. ñoo yor kaaraange dëkk donc les militaires dañ leen. il y a combien de morts dans notre pays. il y en a une vingtaine. léegi xam nga la laa bëgg. on parle de ce qui est militaire. et on sort un peu de la politique. parce que structure non muy ma structure bi ñu yor. ça n'a rien à voir avec la politique. donc parce que li nga wax justice. man soo waxee justice dama leen défendre parce que la justice c'est la justice de mon pays. elle est bonne elle est mauvaise. c'est notre justice. je suis tout à fait d'accord. dañ ko parce que waruñu ko jeter aux gémonies. non et ce que les gens sont en train de faire c'est ce qui est dangereux. il y a la justice elle peut être elle est imparfaite elle est toujours perfectible dañ koy yokkal mais soo ko sànnee ne baaxul alors que la justice elle est là su amul justice dëkk bi day am anarchie. ma wax la benn mbir. voilà ci dëkk bi lañ dëkk nous sommes tous des Sénégalais. d'accord yor nañu suñuy bët. oui yéen nañ gis. yéen ñoo ngi gis. effectivement. gis nga réew li gën a bon. denc doomu aaw di dóor doomu ñaareel. loolu du yoon. loolu du yoon. la justice elle est là elle doit être. effectivement nañ génn problème justice bi. voilà et parlons de les militaires. oui. je vais revenir encore ci benn côté les civils. oui. il faut qu'ils arrêtent d'insulter les hommes de tenue. c'est ce que voilà vous ne faites pas confirmer ce que je viens de dire. yaa ngi dégg il faut qu'ils arrêtent. parce que ñooñu ñi saaga ñooñu defuñu dara dañ leen def loo. effectivement lu ci dañuy def ordre la ñuy def. foofu laa ñëw man ko ces gens braves. que ce soit de la police ou la gendarmerie ou soit de l'armée ay commandement la ñu on les donne des ordres ils les exécutent mënuñu ci dara mënuñu ko bañ a def c'est à nous de les comprendre mais de fait que su ma gisee civil naan bu ngeen demee yàlla bu ngeen ñibbisi non loolu kenn du ko wax c'est mauvais il faut dénoncer ça yaa ngi dégg je dénonce voilà parce que tey jii je suis là pour le gendarme je suis là pour le en fait dafa bëgg benn affaire dañ koy il faut que ñu ko dindi l'armée buñ nañ ko génnee ci affaire politique. est-ce que xam nga doomi aadama dina dund ba màgg du mës gis àddina jaxaran ok ma dëkkoon Médina grève bu amee maa koy jiite. mais ba mu duggee armée ci laa yor bëti ubbeeku dama doon nelaw mais armée dafa yee samay bët je suis devenu un grand quelqu'un un gars mûr mature responsable surtout. si yaa ngi dégg. voilà man moo tax tey su ma nekkoon chef d'état dinaa jël tous les képp kuy jeune di nga dem armée même boo doon def 18 mois di nga dem parce que armée bis boo fa demee rek. les grandes nations c'est ce qu'ils font soo demee aux États-Unis soo demee en France en général ils le font parce que c'est important ngay dem xale yi ñu teel leen yóbbu ñu dem jàngi am citoyenneté parce que c'est pas pour ne rien am na yenn choses yoo xam boo ko joxee militaire mu doxal ko. mais effectivement. parce que dafa am nu muy jiital. mais effectivement il est formé. xoolal tey xoolal tey jii association agence militaire yu Médina nous avons des infirmiers nous avons des plombiers nous avons des chauffeurs nous avons des combattants ils ont été formés par l'armée sénégalaise yaa ngi dégg nous avons tout. au moins jox na leen métier. au moins armée jox na leen métier mais lu des ñu organiser wu pour ñu intégrer leen. donc doon waxtaan monsieur le maire. mu wax nañu dem wuti kayit suñu wutee kayit yi déposé nañ ko ñoo ngi ci buñ ko wutee ba pare j'espère bien que fépp fa nga xam ni Médina intérêt Médina ngi foofu danañu assurer sécurité boobu. en tout cas avec rigueur su dee li ñuy wax li ngeen di wax nii
am na gain de cause je pense que am ngeen liggéey bu mag parce que insécurité bu mag am na biir Médina. xam nga Médina muy Colobane muy Fass c'est tellement facile à gérer pour paix bi dellu si mais il s'agit que comme nga jël Guédiawaye maire bi jël tous les anciens militaires ñi ratisé ba biir set ñi defal leen prix ñi def di leen fay avec l'appui de l'État mais sécurité day dañ parce que tey ñun ñi nekk Médina képp kuy bandi xam nañ la xam nañ fi ñuy agressé xam nañ ñan ñooy agressé gis nga booy Médina dëggantaan du agressé actuellement dafa am ña nga xam di ñu jógee feneen ñëw dëkk Médina ay étrangers ñëw di fi agressé man mii di wax barki démb 35 angle 28 ay booy kenn xamu fu ñu jógee Grand Yoff lañ jógee di agressé 20 heures man maa leen jàpp yeew leen jàpp ci 5 woo police gars yi dóor man leen ku fi dóor nit man maa lay jàpp j'ai appelé la police ñu jël leen parce que nous ne sommes pas habilités à frapper mais à l'absence de la police et de la gendarmerie l'individu peut jouer ce rôle là mais waroo dóor ni la police ni la gendarmerie donc moi moo tax maa ngi doon wax sànq que les civils na ngeen am orme ci homme de tenue yi. C'est important. yaa ngi dégg faut pas les insulter au moment que vous apprenez au moment que vous dormez ñoom ñoo ngi leen di assurer seen sécurité mais aussi mes frères d'armes arrêté ngeen di jël civil di leen dóor opinion nationale internationale di ko gis ñi leen di sànni ci réseau yi ça nous déshonore. Ça aussi c'est important. yaa ngi dégg kenn jàngalu ñu dóor personne n'a pas le droit Amul dóor droit. et j'ai dit encore aux civils règlement militaire dafa ne un civil armé n'est plus un civil il court à un coup mortel kooku dafa war a leer ci bopp li ngeen ni dafa am solo nit ñi xam. dafa war a leer ci bopp civil yi. civil waru yor arme. civil warul yor arme. su yoram am dootul dama ni la dootul civil yow na ko wax droit la un civil armé n'est plus un civil il court à un coup mortel c'est écrit noir sur blanc. yaa ngi dégg aussi tamit autant on avait dit que les premiers ordres à donner sont à exécuter ni hésitation ni murmure l'autorité qui l'en donne est entièrement responsable mais loolu armée changé na ko si on te donne des ordres qui ne confondent pas avec la loi vous avez parfaitement de refuser. parce que am nga fooy wéeru. am na fooy wéeru mais tey bu fekkee général bi ne la demal nga def nga dem def la nga xam ne méngóo ak loi général day dégager responsable yow yaay dugg. c'est important. parce que tamit je vois mal que la police la gendarmerie di dóor un gars bu ngeen ko jàpp il n'est plus armé faut pas le frapper. sooy wax tamit ñaari sens yëpp ngay waxee. je suis militaire et je suis fier de l'être. sont mes frères d'armes. je les défends. mais tamit bu ñu bavouer dem loyalement mais tamit bu ñu drapé parce que tamit luy gën a merloo booy civil loolu ci lay bokk. yaa ngi dégg excès de zèle. voilà non ça yaa ngi dégg. c'est pas bon nous sommes une famille. nous sommes une famille tey gi si Mina tenu fan laa dellu du ci bat civil laa ñëw. c'est important. ah c'est très important. ah il faut nous sommes une famille. gis nga Sénégal man li may ñaan rek président Macky Sall maa ngi lay ñaan man nag tekkiwu ma dara maa gën a wayadi yaa ngi dégg duuma dara mais nag servir naa sama réew loyalement joxe naa sama bakkan j'ai défilé sous le feu de l'ennemi j'ai progressé je suis médaillé je suis tout tey nag dof bii tey yaa ngi dégg di liggéey Médina di rassembler anciens militaires yi président maa ngi lay ñaan ci njëkk ak teraanga ci njëkk rek njëkk bul yóbbu suñu gars yi. merci def naa pense c'est le dernier message. mu nekk un message important. voilà donc li may wax ne nañ ko def bu nekk nañ ko waxtaanee lay jiitu. voilà. te ñun Afrique ñun presque yëpp benn peuple lañu. donc mën nañu wax déggoo te duñu xeex. waaye nag ñi nga xam ne tamit xam nañu seen place du foofu ne ngal la nañ jël li nga xam ne moom la ñu yor waruñu ko yor ñu xool ni ñu koy organiser jox ko ñi nga xam ne civil moo war a jiite dëkk militaire ci camp lay nekk. civil bi tamit na def li mu war a def. effectivement bu ko defulee tamit. xëy na ku nekk ci ñoom da ngay bàyyi sa yoon kii day bàyyi li muy def kii itam bàyyi li muy def te bu ñu dajee loolu baaxul. et ça c'est important. te ki ñu gën a mettre pratiquement ce serait le peuple. mbokk li ñu indi woon waxtaan li nga xam ne mooy les anciens militaires muy pratiquement anciens militaires du Sénégal mais kii pratiquement dañuy xamante mu nekk président des anciens militaires de la Médina. ñoon waxtaanee li nga xam ne ñoom moom la ñu wax te dégg ngeen ci kàddu yoo xam ne dafa am importance armée am na solo trop ci dëkk jaar armée day am solo trop ci dundu nit c'est très important li nga armée dëkk boo gis amul armée je pense que Suisse rek laa déggoon amul armée xaw ma peut-être je pense waaw wala Suisse moom j'étais sûr je suis que ñoom amuwoon armée pratiquement sinon dëkk yi dañuy armée parce que armée moo yor kaaraange dëkk ki yor kaaraange dëkk dañ ko war a jox respect honoré ko c'est important waaye aussi les civils yi nga xam ne ñoo yore dëkk yi aussi nañ ko yor bu mucc ayib
su naa ne bu fekkee ne yor bi nekk na yor bu mucc ayib yaakaar naa ne si les militaires du ñu am place dem di jëli seen di substituer wu pour jël seen place pour diriger dëkk parce que ku nekk ak sa rôle bu ñu def confusion de genre ku nekk am nga li la war na nga yem ci la rek mais nga def ko ci mucc ayib. lii la ñu indi loon waxtaan bi nga xam ne moom la ñu waxtaanee tey di leen jox rendez-vous prochainement ak beneen invité wasalaam.